comme tous les matins. On démarre avec les béliers Pape Cheikh tey di mercredi 28 octobre 2015 horoscope nag dafa mel ni semaine bi moom dafa neex Pape Cheikh ndax opportunité oui ñu ngi présenté wu bu baax a baax pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy signes yi ñuy présenté bélier nag nee nañ leen ne tey jii dina am benn énervement wala benn désaccord boo xamante ne dina leen mën a laal te suñu moytuwul nag ci rencontre amicale lay jógee nañu def preuve de patience et de compréhension ndax buñ ko defee kat rencontre boobu nga xamante ne waroon na nekk loo xamante ne du leen neex torop dina nekk une rencontre réussie. Taureau yi nag nee nañ leen c'est une opportunité exceptionnelle tey jii kat bu ñu moytu dina présenté wu à eux tey dina am de bonnes relations yoo xamante ne dinañ ko nouer ak une personne boo xamante ne jege na leen torop déception bi nga xamante ne nag ñi ngi ko doon xaar duñ ko am tey jii la déception bi ñu doon redouter daal tey jii loolu lépp dara du ci am. Gémeaux yi c'est une belle occasion qui va se présenter à vous waaye def leen attention pas de précipitation na ngeen réfléchir sérieusement ci décision yi nga xamante ne war ngeen ko jël su fekkee ne vous ne voulez pas vous en mordre les doigts. Cancer yi nag nee nañ leen seen moral mi ngi amélioré wu de jour en jour waaye buñ ko wane buñ ko fësal pour rien au monde parce que am na nit koo xamante ne kat bu ñu moytul dina profité ci loolu pour bëgg leen induire en erreur tey ji kat ils parviendront à rester forts ci ay circonstances yoo xamante ne compliqué woon nañu torop. Lion yi nag nee nañ leen ennui quelconque tey jii mënu leen tëyee tey dara du leen tere def li nga xamante ne moom la ñu bëgg def dara du leen tere dem fa ñu bëgg a dem rien ne vous arrêtera seeni ay vieille ambition nag tey jii bu ngeen moytuwul di ngeen gis ne dinañ réaliser wu plus tôt que vous ne l'espériez. Vierge yi nee nañ leen vous allez apercevoir les choses de la vie d'une façon très différente cette bonne humeur nag tey jii dina leen permettre ngeen tirer habilement votre épingle du jeu les choses bougent te ñu ngi gis ne kat yéen a ngi continuer à suivre la voie du succès. Balance yi tey jii dinañ mën a saisir une certaine opportunité boo xamante ne ñu ngi ko doon xaar depuis très longtemps de nouveaux rapports amicaux nag dinañ créé wu tey jii et il est indispensable de vous rendre disponible pour opportunité yooyu nar a présenté wu te ngeen rester optimiste c'est très important. Scorpion yi nee nañ leen tey jii kat ñu ngi xalaat benn nit boo xamante ne ci seen gis-gis dañ ko war a wax et horoscope a ngi leen di wax ne c'est bien nañ ci diisoo ak moom wax ko li nekk seen biir xol. Sagittaire yi votre vie va s'illuminer subitement suite à une nouvelle boo xamante ne xaaratu leen ko woon sax demoon ngeen ba découragé si tey jii kat di ngeen jot nouvelle boobu vous avez la forme des grands jours te di ngeen def la démonstration de votre savoir-faire aujourd'hui. D'accord. Capricorne nee nañ leen vous pouvez vraiment progresser ci seen vie sentimentale parce que seen énergie dafa nekk en constante progression bu leen jël nag d'engagement personnel à la va-vite waaw na ngeen xalaat bu baax a baax ci li ngeen di def waaye nag dina am certaines situations délicates yoo xamante ne yéen a ngi ko doon dund tey jii kat dinañ parvenir à une conclusion heureuse. D'accord. Verseau nee nañ leen tey di ngeen def preuve de beaucoup de détermination pour mettre de l'ordre là où le désordre règne seen intelligence nag war ngeen ko mën a utiliser tey jii ba tirer profit ci ay situation wala ay opportunités yoo xamante ne tey jii kat dinañ présenté wu te tey nag kenn du douter de la sincérité de vos sentiments seeni ay sentiments daal kenn du remettre en question wala remettre en doute ay sincérité. D'accord. Poisson yi laay pare d'excellentes nouvelles vous parviennent profitoo leen ci opportunité boobu pour honorer les propositions qu'on devrait vous faire yéen a ngi traverser nag une phase bénéfique boo xamante ne mi ngi transformé wu en réussite Pape Cheikh loolu la ñu andi woon tey ci horoscope du jour. Ben merci horoscope Bangok ak Zeyna ñu